buuba nag aw ma ak moom benn problème. ay doom bàjjen lañu cousin lañu chien et chat lañu ba may ñëw Futurs Médias toog nañu 5-6 ans yoo xam ne waxante wuñu ne ñu rombantee man ak moom su ma rombee track ma su ma ko rombee track ko. man ak moom ngeen di dundee noonu pendant tout ce temps. waaw sama da nga pànk nag sama benn baa dama xam naa yaa ko provoqué. non moom tam defkat la mais xam nga li neex mooy defkat ak defkat ñoo mën a ànd booba day def. man it may def. te ñun dañu on se connaît buuba xamante ne. mais Aïssatou da ngay toog biir plateau matinal ba di wax lu la neex ci plateau bi. waaw parce que mais man tu sais que naturellement noonu laa may liberté boobu bi man naturellement noonu laa mel xam nga Aïda man naturellement noonu laa mel yow mii chaque jour ma woo la yow mii loolu wax ko yow mii mun ngaa posé mun ngaa tontu sa bopp chaque jour jël sama téléphone bi woo la wax lu la neex wax lu ma saf nga ne ma waaw dëgg la nangam waa magu jàmbur nii xam nga yow tam ku mën a dóor nga xale bu doy waar nga yow doy waar ta nga nekk sama xarit man ñu doy waar ñëpp samay xarit lan nga am liberté boobu nag biir TFM waaw bu baax mais tamit jommal nga leen vraiment lu la neex wax ba récemment di mais ma noonu laa mel nag man naturel xam nga nag est-ce que loolu dérangé wul quand même non mais xam nga nag man moom on me prend tel que je suis ou bien on me lâche tel que je suis man mënuma je peux pas me refaire moo tax loo ci dégg may la man ñaari patron doo nga laa mës a am ci àddina te Youssou Ndour mooy sama dernier patron ci àddina donc noonu laa mel naturellement nee naa la ma lu ma xalaat laay wax léegi nag li changé par rapport ak Walfadjri mooy Walfadjri ba ma fa nekkee foofu moom sauvage laa woon boo xam ne nii xaw moon sax yëri ni ko wax solal naa li may léegi damay xam li may wax ba tey li ma xalaat laay wax mais dinaa fexe ba dugg ci ay tuuti reetaan pour ne pas blesser parce que tamit réew ma aussi xam nga te bëgguma tamit ñu jàppee ma nit ko réew ndax man du ma nit ko réew ma bewu ma fuuyu ma ndax fi ma jógee ni ñu ma yaree mënuma mel noonu ba pare aussi li ma gëm ci àddina mënuma mel noonu ak vraiment mënuma ko mel daal moo tax may waddu yëri mais naturellement man lu ma xalaat dama koy wax. émission Sonko c'est quoi le problème parce que nee nañ yow noonu Sonko nga c'est partisan par exemple noonu lañ lay gisee parce que photo yaa ngi koy caricaturer wala yaa ngi koy dal ni nga koy def doo ko defee par rapport ak gouvernement bi. doo ko def président Macky Sall. au contraire Aïda xanaa doo ma déglu yow man nag man maay symboliser lu journaliste war a nekk muy équilibre man président Macky Sall. li ma koy wax kenn amul benn journaliste bu ko fi wax xam nga na seen problème Sénégal fi actuellement mooy boo xoolee journaliste yu bëri xalamal Sonko lañ fi nekkee man nag bu Sonko defee lu baax ma wax ko lu muy def lu baax dafa bëriwul moo tax c'est pas ma faute waaw mais c'est parce que deful lu baax lu bëri moo tax mais lu mu def lu baax dama ko kay waxal Macky Sall aussi bu defee lu baax ma wax ko bu defee safaan ma wax ko te loolu nag comme ni ma la waxee dans le cadre de jàngat la nga xam ne mooy espace bi nga xam ne mooy seul espace bi nga xam ne ci lañ amee droit wax suñu xalaat mais man Sonko mënumaa noonu ak moom xawma ko xamuma waaye nag dafa xew boo xewee ñun ba mu xewulee ñun faalewuñu ko xamuñu ko waaye dafa xew fi ñu toll nii moo nekk ca kaw mais ku nekk ca kaw ñu wax la ñu waxal la man tamit au moins man maa ngi waxal ay ñoom Malick Gakou di waxal waa AFP di waxal ñeneen ak ñeneen. cof romb la le temps que ngay jël di def jàngat ci Ousmane Sonko c'est comme si. mais Ousmane Sonko ba nekk ci actualité bi nii keneen kan nga fi gis mu nekk ci actualité wax na dëgg nag. Ousmane Sonko nekk ci actualité bi. ak Macky Sall. dualité moo fi am. bicéphalisme la kii ak kële ñoo fi ne. mais man au moins je prends la peine may jàngat taxawaay ay Khalifa Sall taxawaay nangam mais fii da ngaa dégg benn journaliste boo xam ne dina taxaw di wax ci ay Khalifa Sall wala nangam ñëpp tout le monde ana que pour Sonko. Sonko est le messie pour beaucoup de gens. donc man nag mënumaa noonu koo xam ne xaw ma ko. foo teg ci le fait que musul li muy def ci lu baax bëriwul Ousmane Sonko gis nañ ni mu duggee avec ses révélations ngir ñu transparence ñëwaat ci réew mi ngir quand même ñu dindi li nga xamante ni moom la ñu jàpp ni sàcc alalu réew mi mu commencé que 94 milliards yi ba mujjee ci l'affaire Prodac. waaw mais loolu yëpp nu mu mujjee aussi loolu yëpp nu mu mujjee 94 milliards la ci justice wax. Prodac bi nu mu mujjee dafa ne dafa juum ci lee waxee ko ni nangam la waxee. renvoyé nañ le 16. waaw le 16 mooy affaire waaw mais xam nga li garaaw. mooy comme ni ma la wax xam nga tey
man dama jàpp ne homme politique de manière générale mooy li may déplorer le fait que parti politique yi léegi amatul école du parti. nga xam ne dañuy am benn seen militants yi ñu former leen ci idéologie former leen ci ay yëf. mooy tey jii man dama jàpp ne. ñun li ñu gën a soxla mooy ay argument xam nga ma tey jii. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. waaw boo waa gars yi ma indiwaatale leen Aïssatou Diop Fall non Bouba Ndour bu ko décongelé de dama ñu lay ñaan rek fiñ ko congelé baax na congelé ko ba daraam ba lépp wow ba mu wow ba mu sèche xam nga wow gars yi comprendre ngeen fi may wax Bouba Ndour congelé ko ba mu wow waaw ba mu wow ba benn air du des ci biir bi loolu la ñu soxla gis ngeen gars yi Aïssatou Diop Fall xool leen ko lu tëgg tas gis nga réewande amul solo jàpp Ousmane Sonko fenn ba niroog fenn des corrompus ay corrompus te xool leen amuñu benn valeur gars yi gis nga àdduna bi gis nga ger kuy dundee alalu ger doo am benn valeur suñu boroom lépp loo xamante ne luy valeur ci yow da koy dindi lépp luy sutura li nekk ci yow da koy dindi moo tax àdduna lu mu metti dund lu mu metti bu mu la jaral ngay doon corrompu di def di mat taatu jàmbur yi di mat daalu jàmbur yi pour di am loo dundee loolu tout ou tard tooke rek lay doon ci yow waaw xool leen ñu ngi nii buñ demee plateau def puudaru def sañse xam nga lamp yi tàkk yaay yaakaar ne ay ñii duñu dara mu ngi nii tey kenn xamul lu muy nirool dafa froissé xeesal bi gis ngeen xeesal bi am na ñetti couleur wala ñeenti couleur yu nekk ci yaramam moo lay wone duñu dara gaay ñi dañuy jaay impressionné nit ñi rek waaye nit ku am valeur du mel ni Aïssatou Diop Fall nit ku am dignité du mel ni Aïssatou Diop Fall te journalisme métier bu noble la métier boo xamante ne tey ku mel ni Sidi Lamine Niass ku deful le tout en tant que journaliste ba mel ni moom xamal ne ñàkk nga perte nga waaw xool leen Walfadjri ñu gis fa ay Moustapha Diop gis fa ay Pape Ndiaye gis fa ay am na ay jigéen tamit yu si dama fàtte seen tur xaw ma nan Diop Ndiaye defe naa waxuma beneen golo bi de am na benn golo buy toog seen émission vendredi boobu kenn xamul lu muy nirool comme golo mais ñoo xam ne dañu am dignité te askan bi soxla leen parce que information dafa laaj information de qualité bu juste boo xam ne askan bi da siy jariñoo mais pas di désinformer yéen dañ leen tàggat ba pare ngeen di désinformer di wax askan bi lu dul dëgg waaye xool leen tey Aïssatou Diop Fall mais nag Bouba Ndour sanctionné nii il faut sanctionner mais sanctionner dafa des parce que observateur mais c'est corrompu observateur corruption rek la ñuy def dañuy désinformer RFM ka fa nekk désinformer rek la ñuy def TFM même chose ba tey ji gars yi ñu désinformer sur seen émission matinale boobu Naata Mbaye kooku dafa feebar kooku dafa elle est idiote quand vous recrutez leen ay professionnels ñoo xam ne dañuy joxe information pas dañuy def désinformation te xool leen télé yi plié wu ay Seneweb ay et cetera nga xamante ne ñoom dañuy jël recruter ñoom te dañuy désinformer duñu joxe information dañ ko war a assainir
presse sénégalaise dañ ko war a assainir waaw mais Aïssatou Diop Fall bu toogee fii di wax ay Ousmane Sonko lu mu wax ci Ousmane Sonko ay fen la loolu ci deretam la nekk bu xasee ba ni Ousmane Sonko li mu ci teg yëpp ay fen la lu mu teg ci këleeru Ousmane Sonko rek ay fen la mais c'est bien sanction biñ ko dóor nii c'est bien te dafa war a continuer encore une fois dafa war a continuer parce que lii dafay jeex de nguuru Macky Sall bi dafay jeex waaw dafay jeex te Sénégalais bu ñu tourner le dos balaa ngay jógaat ñëpp xam TFM du ko téye GFM sax laay wax Macky Sall rek ko téye financement yi jóge ci nguur bi ak publicité yi rek moo leen téye mais xam ngeen ne Macky Sall bu daanoo vous risquez gros vous risquez même de disparaître vous risquez de disparaître le plus souvent régime dictature buy daanu lépp lu ànd ak moom day daanu donc xoolaat leen seen bopp bu baax a baax a baax xoolaat leen seen taxawaay bu baax a baax a baax peuple bi laaju leen ngeen leen di fenal li leen laaj rek ngeen jox ñu information yi juste am ay journalistes yi juste yi professionnel loolu rek lañ leen laaju ñu leen ngeen ànd ak Ousmane Sonko laaj ñu leen ngeen bañ Ousmane Sonko mais na affaire yi juste na professionnel loolu rek lañ leen laaj Aïssatou Diop Fall nag dimbali leen ñu rek bàyyi leen ko ci congélateur ba mu wow ba biir bii lépp wow bu ko defee xam nga rek xëy na dina ci jaaree jàng ci dara